amoon na fi benn xale bu jigéen bu ñuy tudd Lisa. moom Lisa nag xale bu jigéen la bu taaru lool. moom mi ngi doon jàngee ci benn université. moom Lisa nag bëggul woon di toog ak xale yu jigéen yi nga xam ni moom lay jàngandoon. lu ci ëpp rek moom ci góor ñi la daan nekk. góor ñi rek la daan toogal lu bari. moom nag nekkoon na ko taaru lool ba ab taaram jayoon na ko lool. ba tax na bu daan jàng si ab seetu lay jël dugal ci saagam su toogee ba mu yàgg rek mu génnee seetu bi di xool boppam di ree. waaye itam nekkul woon ku fonk diineem ndax daawul muuru te itam lu ko neex lay sol jàng si. moroomam yu jigéen yi mu daan jàngandoon nag ñeewantu woon nañ ko lool ci ni mu daa dundee. ba tax na daan nañ ko woo lu bari di ko yedd ndaxte ñoom ñu yiwe lañu te itam ñuy moogu lañu ñu fonk itam seen diine lañu. waaye moom lii sax daawul leen nangoo diglu. ba looloo taxoon sax daawul toog ak ñoom lu bari lu ci ëpp ci xale yu góor rek la daan toog ndax xale yu góor yi ñoom dañuy bëgg di ko jege di am ak moom wax ngir taar bu ne ci moom. ñu woy du ne noonu waaye ginnaaw ab diir rek ñoom ñëpp ñu pare ci njàng ma. xale yu jigéen yi nga xam ni ñoom la daan àndal ñi ay xaritam léegi ñoom ñëpp am nañu borom kër. xale yu góor yi itam ñi ci ëpp ci ñoom itam am nañu soxna. amoon na nag moom comme daan bëgganteel ci biir université ba waaye nag kooku itam dafa dem takk beneen xale bu jigéen daal di koy bàyyi moom. waaye kooku nga xam ne moom la daan bëgganteel ñu ko laajee ni ko yow lu tax kii nga xam ni moom nga daan gën a muy Lisa lan moo tax takkoo ko te ngeen yàgg lool. mu ni man dama bëgg su may am soxna mu am soxna soo xam ni ku baax lay doon ndax samay doom dama leen bëgg a tànnal yaay ju baax. ndax kat dama dégg ñu ne ëllëg yawmal xiyaam doom dina laaj bàyyam ñett bàyyi lu tax wutaloo ma yaay ju baax bàyyi lu tax tuddewoo ma tur bu baax bàyyi lu tax jànguloo ma sama diine te ñett yooyu yëpp maa ngi daw ëllëg yawmal xiyaam sama doom du ma ko laaj. moom Lisa nag léegi toog na ci baagu jaaxle te amul ko ko wéttali waaye itam jàkkaarloo géeju rëccu te xalaat solution ndax xaritam yu jigéen ñoom ñëpp am nañu borom kër ba ñii sax am nañu njaboot. xale yu góor itam kenn ci ñoom xoolatu ko ci lenn. waaye nag mujj na am solution bi mooy lan léegi nay muuru di sol lu jot ngir mu am li nga xam ni moom la bëgg. ci noonu nag mu commencé di muuru waaye itam di sol lu yiwee yor melokaanu julli. ginnaaw ab diir yàlla dimbali ko mu am borom kër. waaye nag fekk na ay atam sooy lool moom daal du jug ci di rëccu waaye nag rëccu day fekk jëf wees. kon yéen sunuy mbokki jigéen bari na ci ñoo xam ne dañoo jàpp ni bu ñu muuroo muuraay bi day nëbb seen taar wala du ñu am borom kër waaye safaanu loolu mooy li am. am na ci jigéen ñi ñoo xam ni dañ naan toll ci def ko weesu ko bàyyi ko te amul fenn fu yàlla wax ni boo toll ci ati sàngam defal lu neex boo toll ci ati sàngam bàyyi loolu wax ñi topp seen bakkan rekk la. jigéen ñi gën a jox worma gën ko jox respect mooy jigéen ñi gën a yiwee. wi solo nu ko neex góor ñi fawukaay rek lañu lay jàppee. def la la neex nag dajeek la la neex mënta am. wasalaam.